tuddee nañ ko Muhammadu Muhammad. yaqulu Abdullahi wax wa Ahmadu. Sëriñ Tuubaa nee na yaqulu dana wax ni Abdullahi jaamu bi yàlla bu wa Ahmadu kañu naan Ahmad. xadimu man sumaatuhu Muhammadu. nee na xadimu man liggéeykatu ka nga xam ne sumaatuhu tuddee nañ ko Muhammadu Muhammad. bismillahi. Sëriñ Tuubaa nee na bismillahi maa ngi tàmbalee ci turu yàlla. wa rahmaanu. ñu ne ko ban turu yàlla ngay tàmbalee mi ni wa min asmaillahi alxusna fad'uhu biha yallaahu ya rahmaanu ya rahimu ya malikul xudusu salaamun muminul muayminul azizul jabbaaru. Sëriñ Tuubaa nee na bismillahi maa ngi tàmbalee ci turu yàlla wa huwa rahmaanu yàlla mi nga xam ne moo yor yërmande àdduna. wa huwa raqimun qaadali amaanu. wa huwa rahimu yàlla moo yor yërmande àllaaxira waaye an qaadali moo ma womatal lan la la womatal xaadim rasul al amaanu kóolute. alhamdulillahi. alhamdulillahi maa ngi sant yàlla. alal kitaabi. alal kitaabi ci téere bii. maa safi musibil itaabi. ànd ak kiiram mu jaam ñi musibil itaabi ki nga xam ni moo dindi ci man yeddaange man xaadim rasul kenn du ma yedd ci dara. sayyidina muhammadin xayril wara. nee na kooku laa tuddee Cheikh Mouhamad al Moustapha kookoy Seydina Mouhamad xayril wara moo gën ci mi. man xaadali xidmato wa suwara. mooy ki ma wommatal ma di ko liggéeyal ci saaru al